Cheikh Bara Ndiaye lépp lu mu dundati na xam ni bénéfice la te sante ko yàlla. lépp lu mu dundati na xam ni bénéfice la te sante ko yàlla. ndax Modou Diagne Fada moo bëggoon a jël bakkanam moom Cheikh Bara ak bu Mara Niass ak gaaya mu àndal. lii de bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Bara Ndiaye moo xew démb ca Daaru Musti cortège u Cheikh Bara Ndiaye caravane booba nga xam ne moom ak Mara Niass ak seeni gaay ñoo koy wëral Sénégal ngir campagnal Bassirou Diomaye Faye ba ñu yegsee ba Daaru Musti daal Cheikh Bara nee na Modou Diagne Fada mi nga xam ne ancien ministre bu Ablaye Wade la transhumé dem ci Macky Sall moo yebal ay nervi maanaam yambari ponkal yooyu nga xam ni rayal nit ma fay la ñuy liggéey ñu yor ay bali fetal di fetal Cheikh Bara ak di leen dàq jeeka dóori xeer ba tax na daal Cheikh Bara Ndiaye ak gaaya mu àndal nee nañ danañ def plainte collective maanaam mbooloo mu boole daal dóor ab plainte kii di Modou Diagne Fada nga xam ne daa bëggoon a jël seen bakkan